dafay jàpp jaamam di ko sottil muy jàpp jaamam di ko sottil muy jàpp muy ko dégg alxuraan muy ku dégg alquran satala gi rëcc satala gi rëcc xaw koo xaañ mu ni xinnet xool ko mu ni ko wal kaazimiina al-ghayza jaam bi ni ko wal kaazimiina al-ghayza yàlla nee na na ngeen wan mer yi yàlla nee na na ngeen wan mer yi mu ni ko kazamtu ghayzi wan naa sama mer nee na wal aafiina ani naas mu neeti ko wal aafiina ani naas nee na dee leen jéggal nit ñi mu ni ko jéggal naa la mu ni wax na wallaahu yuhibbul muhsiniin mu ni wallaahu yuhibbul muhsiniin goreel naa la ngir yàlla mu ni ko goreel naa la ngir yàlla te yonent bi nee na te yonent bi nee na asharru aharru saanaabin ay moo gën a tiitle borom sell ab dëkk ne ab dëkk bu fa gaynde jooxe rey fa junni nit wala ñaari junni nit boo reyee gaynde ga mu yem fa waaye ay ñurux doo xam fu muy yem moo tax sëriñ bi nee na kon nañu moytandiku ay moytandiku gaaw a mer te ñuy jéggalante te yàlla tax loolu la yàlla santaane te itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fitna mi ngi nelaw yàlla rëbb na képp koo xam ne sa itte ak sa pexe moo xam ci sa xalima la moo xam ci sa làmmiñ la moo di yee fitna beneen riwaaye yonent bi nee na fitna kat na la wóor ne mi ngi tàllal ab ñu xam waaw fa waylun liman ahajaha nee fitna mu ngi mel ni xar mu ñu jox buum gu gudd mu ngi mel ni xar mu ñu jox buum gu gudd muy lekk ci ñax mi muy lekk ci ñax mi yàlla rëbb na ku fa buum ga yëngal ko ba xar ma tëb moo tax yee fitna baaxul de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne jullit ñi boo leen doon misaal ci soppante gi ñu soppante ak ñeewante gi am seen diggante ak yërëmante bi ñuy yërëmante ak solidarité bi war a am ci seen biir mi ngi mel ne aw yaram kat na la wóor ne bu fekkente ne bii am na benn cër bu ca metti yaram wa yépp a koy yëg su bët mettee yaram wi yépp a koy yëg su bëñ mettee su nopp mettee jullit ñi itam noonu la ñu war a mel war nañoo ànd ci solidarité ci bëggante ci soppante ba nga xam ne ku ci nekk ci fitna jullit ñépp war nañoo jóg boole seen doole taxawu kooka ba fitna jooja tàqalikoo ak moom sëriñ bi nee na kon ñeenteelu tomb bi moo di li mu wax ci Casamance loolu nee na dafay indi xasida bi nga xam ne وبالولي العارف البنير يونسنا ذي المنصب الكبير ابن رسول المصطفى العدنان خليفة شيخ بلا بهتان شيخ الحاج عبد العزيز نانك سيد الإمام وببني أنجم ظلام ينابي الأسرار والأحكام كسيد الإمام والبشير ويوسف ذي المنصب الكبير موسى وتجان كذاك مكي علي وعثمان بدون إفك واذكر أبا بكر وإبراهيم محفى عظن محفوظ وعرفا كما عليهما لدي حدد العزيز الباري ما كور الليل على النهار أرسل على كاس ما تالو به أنزل يلنغا واتشي على كاس تكاس ماس على التعاطف بجائهم صحائب التعاطف أنزل يلنغا واتشي على كاس تكاس ماس
مع التعاطف على كاس خنا ترخيم لا على كاس ماسلا انزل على كاس مع تالوي بجاي صايب التعاطف ألف قلوب اليا والصوي صفوفهم بجاي ذي العلو عجل إخاصة العباد ربي فإنهم في شدة وكرب وهاهم بالباب جاءوا راجين منك المعونة ولي المؤمنين على التعاطف جميعا علف قلوبهم بهم جميعا والطف كلمة العباد ربي وحدي لهم تفضلا بجاه أحمدي والكل لا يريد إلا خيرا منا لغير علي لا شرعا مطالب العباد ربي وحد يسري لهم تفضلا بجاه أحمدي مطالب العباد ربي يسري جميعا بجاه خير مضري وذات بينهم إلهي أصلح أنسياتهم جميعا والصح أزكى صلاة الله وسلام الله أزكى صلاة وسلام الله بارك على الذي بشر بالختام وآله وصحبه الأطهار السادة البررة الأخيار نانا نك نيتوك يالا كتول ني شيخ الحاج عبد العزيز نانا nga xamne day mi ngi taggu aduna wara dem alakhirah neena alkhamis bi mu defé testament bi ñaanal kasamas la ca tek motax mu andi ci bayt ya al khatimatul husna nitu yalla nak ku tol ni cheikh al hadj abdul aziz neena mu wara wuy ji yalla di ñaanal kasamas neena bu neexee Casamance neex naqari dana am jàmm bu neexee dana am jàmm bu naqari dana am jàmm neena ku ko manti seral Cheikh El Hadj Abdoul Aziz la neena ki Sagna Bachirou Sagna sëriñ bee ko jàngal ba Ibnu Malik Cheikh El Hadj Abdoul Aziz jox ko bourse mu dem at mu nekk day ànd ak waa Casamance yépp ziyaar si xalifa bi mu ni xalifa bi mel na at nun daal sëriñ bi am nañ jumaa joo xam ne Senghor moo mayoon terrain ba soose ya mu liggéey ko ba mu raase joolaa yi ñoom wuti xaalis ak gale tabax ga presque ñeent fukki at ngi kenn mënu ci dara ku ne jàpp ni yaa gën a yey ci jumaa ji moo tax xalifa bi ma bëgg nga ñëw fa laata ma faa dem تحيتي خليفة بنينا تحيتي للإخوة الزوار أهل الوفاء والود للأبرار القادمين نحو الشيخ القطب يرجون منهم وصلة بالجذب شيخ سيدي محمد المنصور وكلهم أتوا من الجنوب لله نافي الطير والكركروب جميعهم سوء إمة الياء قد أقبلوا من شدة الهوجاء من كاسماس إن في قربي لأن مؤمنة بربي خليفة بننا قلوب أهلها طوت أبعادا تبغي المنى والنطح والرشاد نفوسهم سدى إلى محبوبي بحر الشريعة هدى المحجوب كوكوي الشيخ الحاج مالك الوليد من نادى لله من خط جعل الأوتاد شيخ سيدي محمد المنصور نانا أهل التالية جميعا لهم وأشكر الأعمال أيضا منهم
واقبل إلى يدوى العم عبد العزيز من دعا لسلمي بيننا ألف خلوباليا والسوي صفوفهم بجايز السوي من التفضل اقبلا مسعاهم من التكرم اسجدا خطاهم بجايز العارف البير يونس هذا المحب الكبير من كان يؤمن بالله واليوم الآخر képp koo xam ne boo teree tama ñu indi sabar loolu waru la yow nee na yow tere waru la koo xam ne boo tere ay tama ñu far sabaru nee na tere waru la nga dégg na sëriñ si wax nee na léeg-léeg nga dégg sax ñu naan waaye sëriñ si nañu wax nag hey koo xam ne boo teree tama waaw koo xam ni ki boo nee bu fi kenn tama woo ñu far sabaru nee na tere waru la acc kon Maxtaar kon tomb bu mujj bi xasaayid yooyu li mu ëmb ci ñaan jëme ko ci Casamance ñu ngi ñaan yàlla incha allahu ni ko sëriñ bi waxee incha allahu taala jàmmu ji law ba lambu sous région bi yëpp lambu àdduna bi yëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi nee na moom daal fuy tàkk moo xam Casamance xalifa bi ne moom daal fuy tàkk moo xam Casamance la moo xam feneen la te wërnu moo xam feneen la te wërnu yàlla na fa yàlla upp ngelawal jàmm sàng fa mbalaanum jàmm fépp nag ne boo gisee nag ma indi bayti Cheikh El Hadji Malick ñii ko tagg doy na sama maam dafa nekk na maam Anta ne sama maam dafa nekk ak maam Anta Cheikh Saadu Abi nekk kër Ngañ Caam Cheikh Saadu Abi yi nekk kër Ngañ Caam kori jot ñoom ñëpp ñu daje ci jullikaay ba ñoom ñëpp ñu daje ci jullikaay ba Cheikh Saadu Abi nag moo jiitu Cheikh Saadu Abi yi nag moo jiitu sama maam agsi coow li bari xam nga wolof rek Tijaan ñi naan na Alxaaji Malik jiite xaadir yi naan kii shérif la moo war a jiite ne ay ca bokk Pape Makhtar waaw léegi mu ne kon tomb bu mujj bi nga xam ne mooy juróomeelu tomb bi sëriñ bi nee na mi ngi koy tëjee yéen mbokk yu tedd yi ci tudd lenn ci yenn ci cër yi nga xam ne yàlla jagleel na ko seen sëriñ di sunu sëriñ bi nga xam ne ci lañu bokk aju di kenn jamonoom du ko wéetoon koo xam ne kii ci li ko yàlla may di Cheikh Al Hadji Malick radiyallahu anhu nga xam ne bi raaya bu mag bi ci tariqa al ahmadiyya tijaniya di borom may yi nga xam ne ci yàlla la bàyyi ko moom moo ko yanu woon te itam yàlla baaxe woon ko mu làq mboolem xeeti xam-xam yi fa tabarakallahu moom maam Cheikh Al Hadji Malick radiyallahu anhu di woon koo xam ne ndey ji seex la woon ñaari ween yi lay nampale bii mu ciy nampale sharia bii mu ciy nampale xaqiqa moom Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu nga xam ne képp ku jokk ci moom ne billahi alladi la ilaha illa huwa képp ku Seydi El Hadji Malick di sa cër war ngaa sant yàlla de xam ngeen ni lii de du ñu seede caaxaan ko tol ni Cheikh Saadu Abihi di sëtu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam àgg fa yàlla ko tell ni Seydina Mor Ñas Muhammad Ñas di doomu Alxaaji Abdoulaye Ñas ko tol ni sama maam ja Cheikh Ahmad Bamba bokk ak Alxaaji Malick def bayit yii ku ñu ko wax ci sa sëriñ ñu lay waxati ngay mer kenn du am ceebu jën di xaaraan laaxu caaxaan
mu ne moom Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu anhu mu ne ndey ji seex la woon boo xam ne daf daan ñaari seex yëpp lay nampal ñaari ween yëpp lay nampale tabarakallahu bii batt bii ku ci naan ku ci namp mu nampal la ci géeju sharia bi ci des ku ci namp mu nampal la ci géeju xaqiqa te itam nag soow moom lay nampal bu xasee ba ne toq ci sa gémmiñ incha allahu da nga tàqalikook lépp luy réer njub sanc ci sa xol soow mooma itam gémmiñ gu mu xas ba ne toq da nga tàqalikook ay caaxaan ak ñàkk dëggu ci sa digganteeg sa boroom ak sa bopp ak penc mi nga dëkk dëgg ak njub sanc ci sa xol dootul tàqalikoo ak yow mukk te nee na maam Cheikh El Hadji Malick liggéey bu tedd boobu mu doon def ci wàllu yàlla di ko def ci penc mi di ko def ci jaamu yàlla yi subaak ngoon doxul woon digganteem ak li ko war ci tudd sunu borom tabaraka wa taala ci ay lawraatam ya ca war awraat lazima ya ak awraat ixtiyaariya doxul woon digganteem ak loola doxul woon digganteem ak itam ku ñëw mu ne la loo teg taalibe yi wër ko suba ba zawal nekk ci téere yi mi ngi ci fiq bi mi ngi ci xadiis mi ngi ci tafsir mi ngi ci xadiis bi mi ngi ci macha allah wa mutammimaat yi te itam noonu mu doon jàngale nit ki du yem rek ci qaala cheikhu bàyyi la nga dem ndax nit ki dana jàng xam-xam mokkal texte yi gën a kàccoor ñépp waaw ni mu nekke woon cheikha taalimin la nekke woon cheikha tarbiyatin waaw ne Balaam ibnu Bal'ora ne fànn yépp la manoon waaye mu jëm ay xaja koy topp ñàkk am kilifa waaw yal nañ ci yàlla musal watlu alayhim naba alladi aataynaahu ayatina fansalaxa minha fa atbaahu sheytaanu fa kaana min algaawin moom da sëriñ bi doon junj léegi Balaam ibnu Baawura koo xam ne kii amoon na ci xam-xam ba nga xam ne junniy nit mën nañu koo wër ku ci nekk mu lay dicté te xam-xam ba mu lay dicté bokkul ak ba muy dicté sa moroom te dugg ak mukk waaye yàlla diigu ca fa atbaahu sheytaanu fa kaana min algaawin dama dem ba xam-xam ba lépp génn ci dënn ba ay xaja koy mujj topp kon maam Cheikh El Hadji Malick ni mu nekkee woon cheikha taalim di jàngale nusuus yi noonu la nekkee woon cheikha tarbiyatin wa cheikha tazkiyatin wa tathirin li nafs al bashariyati ak li bakkan lambo min ruunatin wa min najasatin wa min nga ñëw mu tàqale la ak loolu fa tabarakallah ba noppi nag su paree defal la tarqiya waaw di jàngale di yar di waaraate di def tazkiya fa tabarakallahu di taalif di def talqiin lawraadi macha allah di yar di defare waaw mission bu diis la woon nee na loolu liggéey bu sell boobu maam Cheikh El Hadji Malick doon def loolu la ko mbokkam mu tedd ma di dogetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama di cheri waaw di Cheikh Saadu Abi wax ba mu taseeg moom ca Ndar ni ko sëriñ bi nettale woon fa tabarakallahu ci gàttal te jullikaay ba mu ne maam Cheikh El Hadji Malick Cheikh Saadu Abihi mu ne daaray maam Cheikh El Hadji Malick ci xam-xam nee na mooy école yi gën nee na wirdi wi mu yore te mooy salaatul faatixi nee na amul benn wirdi bu mel ni moom waaw ne sama maam Cheikh Ahmad Bamba ni wa ma taxastu xalilan kuntu arifuhu illa jacaltuka fawqa alkulli fi rutabi ne maam Pa Maxtaar ne firil bayit boobu mu ne maam Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu ni ko sëriñ ba waxee léegi moom itam bokk ci góoru yàlla yi waxtaan ak mbokkam def ci moom qasida mu ne wa ma taxadtu xalilan kuntu arifuhu illa jaaltuka fawqa alkulli fi rutabi sëriñ bi nee na bayt bi matlaaw qasida bi rek la waaye qasida bu gudd la nee na amul benn xarit boo xam ne am naa ko wala ma xam ko lu dul yow Cheikh Al Hadji Malick
jël naa la def la ca kaw ku ma mas a xam rek yaa ma ko gënal te yaa ko féete kaw ndax cër yi la yàlla sédd nee na itam al cheikh alxaaji Mouhamad Niass al Kawlaxi moom itam di doomu al aarif billah al cheikh alxaaji Abdallahi Niass dafa waaw ba mu ñëwee Ndar fekk fa cheikh alxaaji Malik radiallahu anhu mu def ci moom benn jiimiya mu ne nil na almarama wa nil na qaasiya alxaaji min yumni nayli liqaai sayidi alxaaji mu ne am nañu sunu càkkutéef sunu aajo ba sori woon ñu ko doon wuti itam yàlla teg na ko ci sunu loxo te nag ñi ngi ko amee ci barkeb dajeg sëriñ bu ñuy wax cheikh alxaaj malik alcheikh malikin albahr alxidam mi waman bihi ihtada nnaasu fawjan baada afwaaji sunu sëriñ boobu ñuy wax cheikh alxaaji malik di géej gu fees del di ki nga xam ne ki ci sababam ak njubam ak mbaaxam ak jàngaleem ak yaram ci la nit ñi gindikoo kuréel par kuréel génération par génération kooku mooy sunu imam di sunu njiit di wax habibi cheikh walidina di soppeb sunu sëriñ di sunu wayjur wa xayri man lam yaxib in yarjuhu raaji mooy ki nga xam ne ki gën ci ki nga xam ne kii nit du ko yaakaar mukk ñëw yaakaaram di tas kooku nga xam ne li am njariñ ci xam-xam fu mu toll mi ngi koy jàngale yulqi min al ilmi bayna annaasi naafiahu kama rama al bahru abrayhi bi abwaaji ni duus di sànnee la nekk ci biiram di ko génne di ko teg ci tefes gi ba ku ñëw man caa jot maam Cheikh El Hadji Malick joxe xam-xam noonu la ko yombe woon ci fànn yépp nag nee na bokk na ci jagle Cheikh El Hadji Malick waasaa bukuuran bi tadriisi al ulumi wa idlaajan bi tuuli qiyaamin baada idlaaji nee na Cheikh El Hadji Malick ca njël lay tàmbuli bu jógee ca jàkka ja ñu lal mbalaanu wasifa suñ paree jàng kaamil bi ba noppi mu mos la muy mos lu woyof lay doon waaw nee na ci lay tàmbuli mboolem xeeti fànn yi mu di ko jàngale. nee sam papa nee na. jiimiye bii moo ko textexaan. jiimiye bii moo ko textexaan. ba mu ni mi lii li mawlaaya nafsi sayyidil haaji. ba mu ni mi lii li mawlaaya nafsi sayyidil haaji. allaaji daa ilaa inna fi الحاج في الناس والحاج يوري المجالس من بين المساجد أفواجا بأفواج على جداء الهوى في الناس والحاج من ليل لا يا نفسي سيد الحاج على جداع في الناس والممن سور المساجد من بين المساجد كوني في ازدحام بأفواج فأفواج nee sama papa nee sama maam mili jàngal nafsi sama bakkan ci alhaaji Malick ci Seydi Alhaaji Malick allah jiddaa il hawa allah jiddaa il hawa lu jàngoro metti metti ne lu jàngoro metti metti jàngoro tëtë lu jàngoro tëtë Cheikh Alhaaji Malick rek ko mën a lugg ba mu wér zuuri ziyaaral yow bakkan bi yow bakkan bi min baynil masaajid diggante jàkka yi diggante jàkka yi kuuni nekkal yow bakkan bi kuuni nekkal yow bakkan bi fi izdihaami ci raj-raj lo bi afwaajin ci mbooloo fa afwaaji maxtaar alaaji Mansour wax lan am nee na loolu mag ñooñu wax itam cheikh al xalifa wax ko ci baayam radiallahu anhuma nee na moom la cheikh alxaaji Mansour wax itam moom itam ci baayam mu ne cheikhun taqiyun la yuzaanu bi ribatin wa ala al istiqaami bil ilahi muaani nee na cheikhun
شيخ تقي لا يزان بريبة على استقامة في لا معاني سار بريبة نانا الشيخ أبسرين لا تقي لا يزن بريبة إيه نانا متكلا دمل على استقامة في الإله معاني نا خمغا دال istiqaama yombul نا الاستقامة يوم دودو borom listiqaama نا بروم الاستقامة borom listiqaama بروم الاستقامة بروم الاستقامة دو راتال du xalab دو خالا بيتام du gàttanu دو غاتندو يت لوي نيو teg دانان تك dégg dégg ba yàlla ñëw rek ba yàlla ñëw Alaaji Mansour nee na Cheikh Al Hadj Mansour ne Alaaji Malick noonu la meloon Cheikh Al Hadj Malick noonu la meloon loo teg loo teg waay من عين الحقيقة والشريعة إنه يهدي المريد لخالص الأديان عين الحقيقة والشريعة إنه على المنصور يد المريد للقادس الأديان yéen Seydi Hadji Malick ne Seydi El Hadji Malick mooy aynul xaqiqati du aqiqa de du xaqiqa de jëmmu aqiqa jëmmu xaqiqa mooy Seydi Hadji Malick mooy Cheikh El Hadji Malick te xaqiqa te xaqiqa ak tariqa ak tariqa téeméer dexalee doxoon seen diggante téeméeri dexeleer dox na seen diggante waaye Alaaji Malick waaye Seydi El Hadji Malick aynu xaqiqati mooy aynul xaqiqati te aynu shariati di aynu shariati Seydi Hadji Malick Seydi El Hadji Malick yéegi mooy gundi yahdi mooy gindi murida taalibe yi ak murida taalibe orienté leen fa orienté leen ci yoonu aljanna ne ci yoonu aljanna nooy orienté sa taalibe ci yoonu aljanna nooy orienté sa taalibe ci yoonu aljanna da koy gën a ragal yàlla da nga koy gën a ragal yàlla waaye li yàlla tere yëpp waaye li yàlla tere yëpp nga di ko def nga di ko def di digal sa taalibe aljanna di digal sa taalibe aljanna da ngay fen da ngay fen law raayta law raayta shaykhan shaykhan yatiiru yatiiru fi hawaa'i fi hawa aw yamshi aw yamshi ala al-ardi ala al ard aw yaakulu naar aw yaakulu naar wa huwa yatruku yatruk fardan faraidillah min faraidillah fa'lam bi annahu kadhabun wa bada'a ليس بكرامة ليس بكرامة إنما هو استدراج إنما هو استدراج إما هو استدراج نعوذ بالله من ذلك نعوذ بالله من ذلك waaw léegi قصيدة بابو الشيخ الحاج منصور في بابام من الشيخ الحاج عباس ne يا سيدي خالي وشيخي ووالدي ملاذي وحسني مرشدي بل وقدوتي الحاج عبد النينا نسي الحاج عبد النينا يا سيدي يا سيدي خالي يو سما سانغ يو سيدي حاج مالك وشيخي دي سما سري دي سما واجور ووالدي دي سما ويجور ملاذي ياي سما ويرواي وخالي ياي سما نجاي وحسني ياي سما تاتا ياي سما تاتا ومرشدي يا ماي اورينتي ياي سما نجاي ياي سما نجاي ndax mam safitu wallam Alaaji Malick ndijaayama Alaaji Malick ndijaayama ci mam sa wallu mam safitu wa wasilati yaay sama wasila ila al malik al ma'budi fan nak waxuma ci àdduna de waxuma ci àdduna de ilal malikil maabudi dama bëgg fa yàlla nekk buur ba ñuy jaamu
nga ni ma fa teg bëgguma xaalis bëgguma effet àgg fa yàlla rek laa bëgg loo teg jalla jalaaluhu jalla jalaaluhu jalla màgg na jalaaluhu màggam wa afdali mabuuthin mani alaaji Habib nag ne alxaaji Habib nag lu mu wax moom mu ni yaa sururi wa imaadi mu ni yaa sururi wa imaadi yaa sururi yow sama mbég yaa sururi yow sama mbég wa imaadi yow sama kenu yow sama soppe yow habibi yow sama soppe yow sama wéeruwaay wa zimaami yow sama wéeruwaay yaa tabibi wa giyaasi yow mi sama docteur yow mi may xettil yow mi xam ne yaa may dimbali ci wa muini fi marami yow mi may dimbali ci sama càkkutéef te sama wéttuwaay di sama wéeruwaay wa anisi wa malazi di sama wéttal di sama wéeruwaay kon nag nekkal maanaam moom kun shafii fi lqiyaami kon nekkal ak man ca taxawaay ci ramm ma ci yëf yeeg yëfaat ci yëf yeeg yëfaat ya man nag lu ma wax sama maam man nee man nag lu ma wax sama maam man kon yaa koy firi nee kon yaa koy firi nag yow Pamata waaw kon xalifa bi nee na maamam huwa alxaaju wa malikuna imaamu wa shamsu diini kashaafun muniiru xalifa bi nee na maamam moo di ki nga xam ne moo di cheikhul xaaju malik radiallahu anhu huwa alxaaju wa malikuna te itam mooy sunu njiit nag te mooy ki nga xam ne mooy jëntu diine mooy ki nga xam ne lépp lu lënt ci diine moom moo koy wuññi ba mu leer masalam diine mu jaaxal nit ñi ak ci lu mën a doon buñ koy indee ci ëttu cheikh alxaaji malik dana ca joxe lan mooy atteb sharia te itam mooy ki nga xam ne mooy sunu wasiila mooy sunu kilifa di sunu sëriñ ci diine yi lislaam bi diine yi lislaam demee ba nar a gent ay màndargaam nar a far fii ci gox bu ñuy wax Afrique ci Sénégal Cheikh El Hadj Malick moo ko dundal waaw bu fekkonte ne diine dañ koo rey ba suul ko ba yax ya nekk ci biir Cheikh El Hadj Malick moo ko doon for benn par benn di ko dajalewaat ba mu nekkaat jëmm ju taxaw ci jàkka yi ak ci daara yi ak ci tarbiya ak ci tarqiya ak taskiya mboolem rido yi nga xam ne dañ koo wàcce woon mu nar a mu nar a nëbbu leer gi Cheikh El Hadj Malick moo dindi rido yépp ba leer gi ne tay dugg ci xol yi dugg ci kër yi banaa li diini sarxan fi asaasin matinin laa yuzazacuhu lfujuuru nee na Cheikh El Hadj Malick tabaxal na diine pale ngëneel tabaxal na ko pale ci fondement bu dëgër boo xam ne bii kàccoor bu ñëw bëgg koo yëngal wala nga bëgg koo daaneel yow yaay daanu waaye diine dootul daanu min at tawxiidi ci jàngale wéetal yàlla xam ne yàlla kenn la amul ndey amul baay faccewul ci kenn faccewul ci moom amul soxna amul doom amul sët nga gëm ko ci sa xol ak xam-xam bu sell bu wér waaye yamu ca lépp lu mu doon jàngale ci lu baax maam Cheikh El Hadj Malick dafa jiitu woon di ko jëfe ndax xam-xam bu àndul ak jëfe zéro wa qad amma al bashiru wa manhajuhu ala nahji nabii nee na la ca gën a neex nag mooy Cheikh El Hadj Malick métodam ak ngir mi mu jaar mooy yoon wi yonent bi jaaroon sallallahu alayhi wa sallam moo tax nag madaarisuhu laha fadlun kabiru daaray Cheikh El Hadj Malick ay jàngoob ay école am na nga ne lu yaatoo yaatu lu rëy fa rabba jumlatal atbaa'i turran mboolem taalibe yi mu yar leen jàngal leen ba noppi nag yamu ca mu yéegee leen defar leen ba taalibe boo ci fëgg xolam da nga fekk mu yëg yàlla wa raqaahum wa hum adadun kathiru te boo leen doon lim mi ngi mel ne nga bëgg a jël ay pepp suuf bëgg koo lim te loolu nee na Cheikh Saadu Abihi moo ñu ko wax ca wayam ba madaarisuhu fi l ilmi xayru madaarisin wa awraaduhu fi dikri ma mithluhu l wirdu kon sëriñ bi nee na kon mi ngi lay yemale fii kàddoom ci yëkkati cant yu mat sëkk jëma ko ci mboolem koo xam ne kii participé nga ci gàmmu gi moo xam ku jege nga wala ku sori ba yàlla may ñu ci ndam yal na leen yàlla fay yiw yéen ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaw xalifa bi ne léegi nag
sëñ Abdou nag yeewee nag mais sëriñ bi ne dafa am kilifa yu fi nekk rek ne suñu mbokk mu baax maa ngi ñiy toog di grand sëriñ de Dakar Alhaji Bachirou Diagne ne ak kilifa yi mu àndal yépp ne ministre de la fonction publique Zakaria Diaw mu ngi teew gouverneur de la région mu ngi teew ne ak gouverneur de la région de Dakar Cheikh Ahmed Tidiane Ndoye ne ak suñu préfet département de Tivaouane Mouhamad Mahmoud Diop ne suñu député maire Alhaji Malick Diop mu ngi teew ne gannaaw loolu itam ne Djibi Diallo moom itam di préfet mu ngi teew ak kilifa diine yi fi teew yépp nag ne ñoom ñëpp sëriñ baa ngi leen di sant ci seen teewaay xalifa bi ne démb Cerno Muntaga doomam Cerno Madani ak Cerno Saïdou Nour gàmmu dabu si nañ démb burdu bi nee ñu yëgal leen ni ñëw nañu fi ne góor gi Taal di doomu Cerno Makki bu Cerno Muntaga Paaxa ak doomu Cerno Habib Taal ñu ngi teew ne ñoom ñoo moom lii ñoom la ñuy liggéey ci seen toolu ma ne sëriñ baa ngi gërëm kilifa yi fi teew yépp di ñaanal ñépp yiw ak jàmm di ñaan nii ñu ko teewee ren yàlla nañu ko teewe déwén te déwén dàq ren yàlla mottali gàmmu gi ak jàmm te seral ko nit ñi ñëw ci jàmm fekk ci jàmm dellu ci jàmm bàyyi fi jàmm yooyu yëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam na ni gàmmu gi bés bu xat lay doon ndax dafa daje yowmal jumaati ñu war a julli ci juma war a teeru gouvernement bi war a dem hadratul jumaati war a dem wasifa dellu siwaat ci gàmmu gi ginnaaw timis moom mi toog sax am na lu ma ko doon proposé waaye comme mooy borom gàmmu gi d'accord dama ko ni woon réception bi maanaam teeru nguur ndax mënuñu koo def ci bésu noppalu bi wala ñu def ko samedi bu ñu gàmmoo ba ca ëllëg sa waaye nag ñoom dañoo xamul soppi
ndax Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu dama ñëw ni ko dama bëggoon soppi dalu Maajoor Siise mu ni ma soppi ko jëme ko fan ma ni ko ca tabax yële ca kër Mahmoud ma ni fi mu daan dal mu ni ma fu mu daan dal ma ni ko ci baraag yi ci gannaaw ma ni ko comme doomu Ndar dañoo bëgg tabax ñu jële ko ci baraag yi yóbbu ko ci tabax mu ni comme benn sikki nekkul ci baraag yi la sooye boo bàyyi ko fay nit ni ma te dangaa wax soppi te gor du soppi may dem bay génn mu woowaat ma dellusi mu ni ma gor du soppi gor du xam fa gor du jàpp di bàyyi gor du tiit ba fen gor du ñàkk ba sàcc moo tax bi ma ko waxee moom sëriñ bi nag mu ni ma te nga ko bàyyi ci bés bi mu nekkoon rek ma xam ni moo ko gën a ma ni ko d'accord waaye nag nga may nu yow itam bu àjjuma 3 heures la gouvernement bii ñëw 3 heures et demi nga génn balaa 6 heures waxtaan wi jeex ñu dem ci suñu xadratul jumaati mu ni baax na loolu may naa leen foofu ministre de l'intérieur ñëw ñu ànd dem ca moom mu ni man kay duma toog ba gannaaw tisbaar may ñëw dama fiy jullee si juma ne aña fi ne jullee fi juma añ dem ci réception bi kon nag loolu ngeen bàyyi ko xel bés bu xat la noonu lañ ko bëgg a doxale bëggunu benn tardé ci te danoo bëgg bu nu jullee tàkkusaan ba noppi fu tiijaan nekk rek na lal mbalaanum xadaram ñu wasifa na lal mbalaanu wasifa na dëkk bi yépp riir ak allah allah ba jant so ne malaa'ikullaahi malaa'ikullaahi laa ziltum minal kurama حفت بجمعكم توبى لمن حضروا ملائك الله ياسكم من الكرامة حفت بجمعكم توبى لمن حضروا والله يسأل ما مطلوبكم فإذا ما جاوبوا تنا لو كل ما ذكروا قالوا فلان بحول الجمع مستمع فقال كلهم بالفضل قد غفروا وفي صحيح البخاري ما ذكرت لكم يا منكرون فمن ينكر له خطر نسمع ملائكة الله ملائكة الله malaaka yàlla yi malaaka yàlla yi xafat bi jam'ikum danañu peeg seen mbooloo danañu peeg seen mbooloo bu ngeen dee wasifa bu ngeen dee wasifa laasiltum min al-kurama laasiltum min al-kurama jumla lixtiraat rek la jumla lixtiraat rek la wallahu yasalu ma matlubukum fa ida ma jaawabuhu tanaaloo kulla ma dukiru
yàlla ni leen yéen malaaka yi waa kër cheikh yooyu wasifa waa kër cheikh yooyu wasifa wax leen lu ñu bëgg wax leen lu ñu bëgg te lii di xéewal te lii di xéewal demel ngeen servir leen ko demal ngeen servir leen ko bu ñu servir ba yeggal bu ñu servir ba yeggal mu des qaaloo fulaanun bi xawlil jamci mustamiun ñun yàlla waaw ñun yàlla waaw ñëpp daj nañu te yëf yi des na ñëpp daj nañu te yëf yi des na mu ni ku doon dem marché ba mu ni waaw ku doon dem marché ba wala ngay doxi sa soxla wala ngay doxi sa soxla dégg ñuy xadara dégg ñuy xadara wala wasifa wala wasifa nga seetaan jox leen li ci des fa qaala kulluhum bi fadli qad xufiru ñépp jéggal nañ leen moo tax ñu bëgg ngeen xadara wa fi saxiix al-Buxaari ma dakartu lakum ne Xaaj Maalik nee na li mu ni kuy tudd yàlla di julli ci yonent bi malaaka yàlla yi da lay peeg malaaka yàlla yi da lay peeg waxewuma ko bakkan man Seydi El Hadji Malick boo demee ci saxiix al-Buxaari moo ko indi yaa munkiroona fa man yunkir lahu xataru ku bokkul ci tariqa bi wala nga ne ci leneen mu ni malaaka yàlla Maodo ni yéen ñiy weddi yéen a ca deede waaye yàlla def na ko jeex gannaaw lool nag suñu jarbaat bi di sunu lépp ñu ngi koy sant muy Pam Maxtar Kebe ni ko suñu baay Cheikh El Hadj Abdoul Aziz radiyallahu anhu wóoloo woon ci yar baag teggin yi ba tey fa tabaarakallaahu yàlla na ko yàlla dolli kartan fa tabaarakallaahu xam naa daal yéen a baax ci ku feebar de wéral si Mali Sëriñ Abdou ne kon nag 3 heures ngi jot ngeen tàllal rek ba suba gàmmu gi nag moom tabaarakallahu li ñu ci doon toppatoo yépp sotti na mu ci mel ni li ci nekk gouvernement bi def na ko ni ñu ko sàkko lenn lu ci nekk gouvernement bi def na ko nañu ko sàkko ñi ñu joxoon ndigal itam matal nañu ko li ci des nag sëriñ baa ngi dénk rek njaboot yi ndànku chauffeur yi yàpp nit ñi ñu ànd ak dal defe ko bu rafet ndax ñoom itam ci lañu bokk te seen mission ci biir gàmmu gi mooy ñu rafetal ni ñuy ommate oto yi ci ndànk ci teey bañ a xëccoo muy waral ay accident ñu topp rek li leen code de la route wax bañ a xëccoo bañ a gaawantu ñëw ci jàmm dem ci jàmm loolu la leen sëriñ bi di dénk loolu mooy seen participation ci gàmm fa tabaarakallah waa Tiwaawan itam ni ñu leen ko daan ñaane rek ñu génn néeg yeeg kër yi jox ko gan ñi togg ñam yu doy jox leen ñu lekk muy seen ndimbal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dafa am benn jigéen bu tedd sax mu ni mu ñëw ni ma man de dama bëggoon autorisation oto bu mën a jaar ci mbedd bi yépp ma ni ko loo koy doye mu ni ma damay togg ñam yu bari di ko def ci oto di ko séddale gan ñi loolu laa bëgg mu nekk sama participation ngay togg
bu ñu yàkkee rek ñeneen taalaat ba ba jant di so sama ndimbal ci gàmmu oto bi koy yàpp di servir nit ñi nag am autorisation wu mën a jaar fu ne ku nekk nag ak la nga mën a dimbalee yeneen ci bi ci gàmmu gi kon ñu togg ñam yi jox gan ñi gan moom bala laa rey ñibbi bala nga koo rey mu ñibbi mais gan yomb naa muñal mais su ko defee ñu laayanteeg ñoom biir rek ñu amee service d'ordre bi ngeen bañ a xëccoog ñoom muy gendarme di policier ñoom itam ñu am ci nit ñi yërmande rek di teey di leen dàkku ndànk rek yow itam li ñu lay wax nga nangu ko bañ a xëccoo bañ a xul gis nga bésu gàmm kenn du ci mer kenn du ci xuloo mbég mi ñuy bëgge àdduna ak alaaxira bés boobu la am dégg ngeen ni ko Cheikh El Hadji Malick wax ne yonent bi keroog bi mu juddoo gaynde day daje kéwél foon ko muus dajeeg jinax boot ko tullu dajeeg bëy saafoonteeg moom adduna yépp nekk ci mbég ndax rek xayrul bashariya jur nañu ko muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu nag waaw moo yow mii nit nag dib jullit jàng dib tiijaan gëm Cheikh Ahmed Tidiane ndegam bàyyi ma ak rab ñoo mel noonu bés boobu yow yàlla boole la ci ngeen ji xeet kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi xeet wi gën ci xeet yi yàlla boole la ci diine bi gën ci diine yi yàlla boole la ci kuréel bi gën ci kuréel yi yàlla boole la ci te moo di ahlu sunnati tariqa bi gën a kawe ci tariqa yi yàlla boole la ci sëriñ bi gën a kawe ci sëriñ si yàlla boole la ci waaw moo kon noo war a mel bés boobu bañ a xuloo bañ a mer bañ a xëqanteeg sa mbokk xam ni bés boobu kat seytaane daf leen di fàkkal nag ndax nee na bu ma bëggee jekku nit ñi rek bésu raj-rajloo ci lay bokk su ko defee ngeen bàyyente xel rek dimbalee sëriñ bi loolu ngan gi yàggul ñaari fan ñetti fan rek ku ne dellu fa nga jóge woon kon yow mi dëkk Tiwaawan yaatalal sa dënn ñeel gan ñi yow mi ñuy rafetal sa wàccin ba ñu daje fi ba jóge fi te dara bañ a xew lu dul jàmm fa tabaarakallaahu yooyu kàddu la sëriñ bi ni woon naa leen ko fàttali mais li ci des nag xanaa ngeen dem noppalu ji ndegam sax xaj na fi ndax 3 heures passé na xalifa bi ne te am na koo xam ni kat laata moo ñëw fii
xaw naa biddanti nee damaa xaw a yéex a ñëw mu ne ma yow de dangaa yeex ma ni ko wax dëgg yàlla day duma la wax leneen dama soonu rek ndekke nelaw naa ndax am nañu ñaari fan yu ñu nelawul nag xalifa bi ne ah nooy def mooy servi gar ni mooy dox lépp ne li ma ko sëf dafa ëpp nag te nit rek la nag te nelaw moom sëriñ baak taalibe baak waliyo waak mbër maak yenu door ci suuf rek ku nelaw jàpp rek Mawlaa Cheikh Abdoul Aziz ne sëriñ Babacar dey ndax dañu ko laaj ni ko ndax mës ngaa biddanti mu ni ah mas naa biddanti ca gore de ndax nit bañ ma fanaanal dafa bari fel yi di ma matt ba njël ne fi ma war a jóge waaj ma for fi bët jékki-jékki rek dégg ñuy salaatu hee loolooy biddantige ne loolu mooy biddanteem hee man tam diggante timis ak gee nag wax dëgg yàlla dama tëdd di nekk mbayloo rek ndeke dem naa moom itam mu ñëw ubbi bunt bi bëggumaa yee dama jekki-jekki rek yeewu gëdd ko ni ko waa mënuma woon a yee mu ni dama la doon bàyyi nga for tuuti ndax mënul ñàkk nag moom la sëriñ bii junj noonu ne su ko defee kon yéen tam ngeen doon noppal te ngeen moytu itam seen poche yi portable yeeg ne ndaw ko ndaay xalifa bi ne te loolu am na ñu ko mokkal lool tafu la su mbayloo gi de mën nañ ko ne benn góor de daf ma nettali lu reelu dafa am koo xam ne tafukat la woon ne jekki ba yàgg mu ni man daal maa ngi tuub ne dem ca alaaji abdu ne dem ca alaaji abdu kan ca Kaolack ne daal di ñaan werd nag ni daal tuub na daal ne bés nag mu jëm dugg saxaar xam naa jëm boori Mali ne ñëw ba génji néew ne mu làmb poosam rek fekk ñu tafu kalpe ba mu ni mu waay moo dañoo tafu sama kalpe ñii nag dinañ ma tax a tubbi nag ne dugg ci saxaar gi di tafu kalpe yi di tafu kalpe yi ba àgg Tambacounda tafu juróom-ñeent fukki kalpe ak juróom-ñeent bi muy wàcc ci gaar bi nag benn waay romb ko rek mu tafu kalpeem fekk ndeke mooy kalpeem ba ñu tafu woon mu téeméeral ko nag mu ni ko mu ni léegi nag tuubaat naa nee mu kon nag moo tax ngeen bàyyi xel ci seen poche yi bàyyi xel ci seen portable yi ndax itam dem di gàmm si wax dëgg yàlla fàtte ba
am ndaw kundaa jekku la dafay daldi xaw a doy waar xam naa sax ñoom ñu ngi may moolu nag waaye nag ndokk rek waaye ñu fàttali leen ko rek ndax am na ci ñoo xam ni ñi ni ko sëriñ bi waxe rek dañu ko man lool te gaaw ci nag ne su ko defee kon ngeen bàyyi ko xel yàlla na yàlla mottali yépp sëriñ bi yàlla na ko fi yàlla bàyyi ndax li mooy dund diine nii la ba ngeen fi toogee ba léegi wax bu fi jib rek jariñoo ngeen loolu nag mooy dund diine te moonu booleek ñoom nag bu dul loolu nu bàyyi ko sunu mënul dund diine dund nu li fi yonent bi bàyyi dund nu li Cheikh Ahmad Tidiane bàyyi dund ñu li Seydil Hadji Malick bàyyi naxante fii des nag ak wokkalante gannaaw rek loolu nag balaa càkkoon ñu dellu ca pejjo ceddo yi ak penc ya bu ko defee dund ngeen diine li ngeen fi toog yépp kon yàlla na yàlla may nu nu jariñoo yàlla na yàlla jubal gàmmu gi ci biir ak ci biti yàlla bàyyi ko fi mu jiite ko téeméeri at yoo xam ni tey ji lay commencé ne ñaanaloon naa ko Cheikh El Hadj Abdoul Aziz nit ñi ree mu ni lu ngeen di re yàlla daf koo mënul amu ko ñu ni akañ mu ni nee leen amiin rek amiin waay kon nag amiin ngeen tàllal seen loxo yi mu yeesal leen ñaanal leen yeewi leen tàllal leen xalifa baa ngi ñaan الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا من يغيث بمشتك ويحافظ أبدا أتاه لديه أمر باهر آمين يا رب العالمين إني التجأت إليك ربي باسطا بيديتي عندي لسان الآخر آمين يا رب وباسمك المعطي المعين وباسط ومهيمن وكذا السريع لاحظ وباسمك الباقي الصبور ومقسط وكذا البواخلات وهي مواعظ ربي أجرني يا مجير بفضلكم من كل جر عاند ويفعل ثم الصلاة كذا السلام على النبي ما ذاكر من ذكره متلابذ وبآله وبصحبه أهل الهدى قد كان يرضاهم إله الحافظ اللهم صل على سيدنا محمد والخاتم لما سبق ناصر الحق آمين يا رب العالمين الهادي إلى آمين رايلة
الله الله حسبي إذا متسرات على من جهنم مدا حسبي الله الله حسبي غربا سواه له توكلي وإيابي حسبي الله يا رب صل على المختار من مدارس في حقي قلت حقا حسبي الله كما تصلي على آل صحابتي ما قال عبد منيب حسبي الله اللهم يا من أظهر الجميل وستر القبيح ولم يؤاخذ بالجرير ولم يترك سترة ويا عظيم العفو ويا حسن التجاوز ويا واسع المغفرة ويا باسط اليدين بالرحمة ويا سامع كل نجوى ويا منتهى كل شكوى ويا كريم السفح ويا عظيم المن ويا مقل العثرات ويا مبتدئا بالنعم قبل استحقاقها يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا خاية رغبتي يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا خاية رغبتي يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا غاية رغبتي أسألك أن لا تشوه خلقتي ببلاء الدنيا ولا بعذاب النار بارك مكة بارك مدينة بارك فاس بارك تواون بارك الشيخ الحاج مالك بارك الشيخ الخليفة قال للخليفة بامين آمين آمين رايبين في صلاتي إذا وقفت أصلي يا قبلتي في صلاتي إذا وقفت أصلي قد دفلني يا قبلتي في صلاتي